prier def lu ma saf dinaa écarter prier def lu ma saf waaye maa xam nga Cees laa jógee nii nag oto yi dañ maa tas suba ci kàttanu yàlla ma nelaw ba yeewu ci digg réew mi dinaa Papu Ne ci loolu yaa ngi si jaam lépp jaam waa Papu Ne tamit Papu Ne boobu léegi maa ngi lay déglu li ma la waxoon Papu Ne sama liggéey bi doxul de arrêté na de jaaxle naa de Papu Ne waxal ak Eliman Lam boog mu jàpp ci Papu Ne jommi naa jaaxle naa ba pare fi mu dëkk nii nekkatuma en sécurité Papu Ne nekkatuma en sécurité wóorul parce que dama sama añ yi ma doon jaay livreur yu bëri xam nañ sama kër actuellement damaa bëgg a tuxu Papu Ne jàpp ci Papu Ne waxal ak Eliman Lam mu jàpp ci nu mu gën a gaawee te dama arrangé. lii yokk na li tax mu dem Maroc te bu demee Maroc sax lu ci bëri joué naa ci Sarata maa doon wax ak kilifa di wax ak ay kilifa yu nekk ci état bi nan ko jàppale leen Sarata billaahi jàppale leen Sarata xamuñu kenn ñoom dañ doon dox pour bokk rek ñoom dañ doon saaga Ousmane di xaar ku leen woo rek waaw dañ doon saaga Ousmane di xaar ku leen woo rek waaw Papu Ne te man maa jur. jaam waa Papu Ne tamit Papu Ne boobu léegi maa ngi lay déglu li ma la waxoon Papu Ne sama liggéey bi doxul de arrêté na de jaaxle naa de Papu Ne waxal ak Eliman Lam boog mu jàpp ci Papu Ne jommi naa jaaxle naa ba pare fi mu dëkk nii nekkatuma en sécurité Papu Ne nekkatuma en sécurité wóorul parce que dama sama añ yi ma doon jaay livreur yu bëri xam nañ sama kër actuellement damaa bëgg a tuxu Papu Ne jàpp ci Papu Ne waxal ak Eliman Lam mu jàpp ci nu mu gën a gaawee. depuis tuuru nday yaay Ousmane Sonko kay mais fu mu toll nii tey danga maa woo ak sama papa ne ma naa bàyyi saagay mais. man mii sax maa ko daan woo naan ko Sarata ñu ngi lay dugal barke Serigne Babacar si bur saagaati Ousmane Sonko déglu leen vocal bi bu baax ba pour ma wax leen man gaa yi nekk ci Macky maa leen gën fuuf kon xam nga ne kooku bëgg na Ousmane Sonko booba ñun ñëpp ñu ngi woon ci Macky sax mais man bëgguma kuy toog di saaga Ousmane Sonko di wax lu ñaaw te Sarata ni mu doon def dafa ñaaw doon jël photo yaayu Ousmane Sonko di ko taf déglul vocal bi dana leen ko wax man mi maa ko wane ko bàyyi saaga yi bàyyi li ngay wax déglu leen. falaa jóge nii teppi tuuru nday yaay Ousmane Sonko kay mais fu mu toll nii tey danga maa woo ak sama papa ne ma naa bàyyi saaga yi mais gars yi dañ lay woo renforcer que waa kër suuf. man mii maa ko wax maa ko wane ko bàyyil saaga yi barke Serigne Babacar si maa ngi ko seetaan muy wax lu ñaaw ci Ousmane Sonko maa woo ko ne ko bàyyil saaga yi man ñii maa leen gën fuuf maa leen gën fuuf déglul léegi nag audio bii di ñëw nii audio bii di ñëw nii audio bii di ñëw nii audio bii di ñëw ci lay waxee ne Malick Naar daa am lu mu ko géntal del déglu. ma ne démb dama koo gént sax Malick Naar moom. déglu leen ma ne démb dama koo gént sax Malick Naar moom mu war a saraxe lu mel ni cere saraxe woon boolu cere dina baax ci ay mbiram de barke alxuraan benn boolu cere dina am lu kawe njottam sax waaw ci ay affaire yu may liggéenti noonu sotteegul ma ñëw ca kër ga noonu ak pote di ko jàppale noonu muy togg mu def benn ndabu cere noonu waaye nag après am ay ñetti xaj yooyu noonu yu koy sonal ñetti xaj après beneen xaj bi nag moo ko gën a sonal xam naa bu saraxe woon benn ndab boobu dina baax lool ma ne démb. léegi nag lii la ma bindaal léegi ne ma nag ndax yónnee woon nga ko Malick Naar yónnee wu ma ko j'ai oublié man dama am jot ci nii ay cere bu muy caraxe bu ko amee du ko tey jox ko seen waa kër ñu lekk ko léegi nag gis ngeen Sarata lii la léegi xam ngeen Sarata mooy kan kii mooy Sarata kii léegi nag ñii caga yi nag ñoo war a dem Maroc toog fa ñu jox leen téléphone jamono jii ñuy saagu Sonko ñii de preuve yëpp teg naa ko ci taabal ji yëpp mi ngi ci taabal ji ci la di dox lii ci lii de la di dox Sarata Djiba sama doom ji mu naan papa te man maa jur ma la ndoqee tey nag saagawu ma la tey damaa ñëw rek détaillé gars yi tey bëgguma la saaga yu ñaaw maanaam dama bëgg génnee sa vrai visage gars yi xam kan mooy Sarata rek te xam naa nag audio yi nii ñu bëri jàngat nañ ci lu bëree bëri ci Sarata Djiba waaw tey ñëwuma pour saaga ndey tey dama ñëw mais nag waaw benn affaire nag dinaa leen ko wax mooy Ousmane Sonko moom bu ngeen ko bàyyiwul ci toj seen cott ndey ci du ma ci jóg muy yow di Bada Kéemaan di Magita
bàyyi leen ñu leen di jox xaalis ngeen toog di saaga Ousmane Sonko ak di ko waxal lu ñaaw. Maroc gi ngeen nekk jege na Sénégal te Maroc ay patriote nga fa. yow moom sëñ Bada Kéemaan boo génnee dajeeg benn patriote Maroc te tojul sa cottu ndey ma xam ne du patriote yow sëñ Bada Kéemaan. Maroc boo fa génnee dajeeg patriote bu te dëggul sa ndey mbéj ma xam ne du patriote waaw. Maroc tuuti na Maroc gàtt na te bari na ay patriote Maroc bari na ay patriote léegi dem ngeen basé wu jël seeni kër ñu jox leen ngeen toog seen liggéey mooy toroxal Ousmane Sonko. da ngeen xam ne Ousmane Sonko ba muy liggéey booba seen yaay yaa ngi cagatu Ousmane Sonko ba muy liggéey booba seen yaay ngi wër di joxe seen data yi. Sonko du ko nuy toroxal Sonko du ko nuy wàccee yàllaa ko yëkkati wàccee ko ku yàlla yëkkati mbindeef mënu koo wàccee yàlla moo gën a foor doomu aadama moo ñu sàkk Ousmane Sonko jël Ousmane Sonko teg ko ci kaw ñu nekk suuf yow nga nekk doomu aadama doo yàlla doo dara nga ne da ngay toroxal Ousmane Sonko da nga koy wàcce yéen ñi la ni xar seen jobb ndey ngeen wàcc suuf Sonko du seen morom. ñii danoo kat seen ndey quoi ñaar yoon ñett koo ci wax papu ne nu ma la mën a jure dama laa mën a jur yow est-ce que mën naa laa jur mënu ma laa jur data bu mën a génnee ab camion aadama mu ndaw mii danaa dégg génnee ci data yaata yooyu dégg nga sax yow borom data bu rëy boo xam ne ay camion mën nga koo génnee léegi man mii nan laa la mën a jure mënu ma laa jur ñaar yoon ñett koo ci wax papu ne papa sama papa ji boo demee nag ba joxatoo leen waaye yorotoo dinañ la gëj a wax papa ka ñoo téegal seen ndey caga yi ñii ñooy ay doomu xaram tey nag dama doon lancement rek patriote yi dama doon lancement ñii duma leen wàcc benn yoon maanaam tànka wàcc ñu Ousmane Sonko mu sell mi duma leen wàcc man aw maag saarata problème li tax may def lii mooy Ousmane Sonko mi ni saaga ak di saaga yaayam Xadi Ngom mu ñaaw lool te fin koy teguñu ko fenn lu du seen bànneexu bakkan bii moom laa bëgg mu arrêté moo tax may toj seen cottu ndey lii la amuñu benn réeroo jotewul dara bu doon man ak ñoom kese duñ jote maa leen provoqué pour Dakar seen ndey saarata musul yëg ki laay tudd ma wax ak man maa leen provoqué pour toj seen cottu ndey ndax li ñuy wax Ousmane lii la kese ñoom ñëpp maa leen provoqué bëgg a toj seen cottu ndey noonu laa koy defee ci kilifa yi defee ko ci ñëpp waaw ndax ñii ay dof lan waaw yéen a ngi dégg mbaa acca non fi mu toll nii moom léegi nag dañuy jublu nag ci suñ match yi nag dañuy jublu ci suñ match yi man bu ma génnaatee waxaat ci ñoom suba lay doon Mouhamed ziar naa la demee incha allahu rabbi laay ñëwaat ci ñoom nii ñamale naa teg naa Dakar naa ndeyu bada toj cott ndeyi saarata Dakar si ndey léegi ñoom da ngeen di bàyyi ñu ngala li wax léegi yow boo paree après boo ci gisee benn personne gis si leneen dangay laay faat tojal seen cott ndey génneewaat yeneen dossier man mën naa daaneel am réew parce que li ma yor kenn yoru ko te man képp ku nekk seen ginnaaw rek xam naa la te daan naa jokkoo ak ñoom di déggante ak ñoom képp ku nekk seen ginnaaw ba tax ñuy saaga rek mën naa récupérer kooku teg ko à tout moment toj cottu ndeyam ndax man Ousmane Sonko jamono ji jaral na ma loolu waaw ñooñu nag du ma leen laalagun patron yi ndax gisaguma seen kii comprendre nga waaw kay te bu nu déggee live bii sax man naa amaana ñu mën leen arrêté leen yi ngeen di def bàyyi leen ko ak aadama ndax man duma waxantu waaw léegi nag le combat continue waaw le peuple est content jërëjëf loolu laa bëgg rek jërëjëf waaw léegi nag gars yi nag match yi nag patriote yi match yi may joué ak ñoom boos ak ñoom jaara di leen jàpp ci match yi di yónnee gaynde yeeg avion yeeg yooyu tamit ndax mënumaa toog ñu may gas chaque jour mënumaa toog ñu may gas yi dafa metti tamit nag am leen njariñ nag yéen tamit ci benn côté bi ñàkk ngeen njariñ torop kenn xamul lii lan la Adamo ñëw na te si laa lay xaar si laa nataal ma ko léegi